seen diggante yaa ñoom suñu dem ba si kanam suñu taxaati ko def duñ ko def kon nga xam ne loolu baaxul. même tamit bu ñu demee ba biir bàmmeel bi ñu bàmmeel kenn nangul bu ñu lay dugal bàmmeel ñu def nga ju boole fecc boobu ak tëgg boobu noonu kon ñoom lenn rek xam ne baaxul kon parce que seen nas bopp lañ topp kon loolu mooy sos bi rek dañ koy sos loo xam ne suñu doit bàyyi ko fa même tamit jox jigéen loxo man maa ngi gis sëriñ boo xam ne si réseaux sociaux bi ku siiwal nag waaye moo wax tudd doon dañuy jàngale rek maanaam ma gis que ku siiw la bëgg taay ba lool mu jox jigéen loxo nii suñu gis moo xam ne ku may wax bu baax jox jigéen loxo léegi kooku loxo layal ak kooku loolu fu nga ko jëlee te am pour gars yi taalibe la am bàkki alxuraan karim jox jigéen nii loxo nii ku jigéen ko nuyu ko mu ne nii loxo léegi loolu loo ko ma tuddee dëgg daa neex wax de te kilifa yi war a wax nag duñu wax de te jigéen kilifa yi wax duñu wax de des fois nga dégg fan yi passé la ko déggoon ne xas de yi maanaam mu nit doxuñu doonte bàyyi si nu nga ko waxatee mooy si Moussa Fall kooki voilà am na kilifa yu génn wax nañ wax dëgg am na kilifa yu génn wax ah ne loolu la koo wax lan moo tax ñii taxaw ne Sëriñ Tuubaa moom mooy yàlla ñii taxaw wax ne waxaan leneen ne comme ça wax comme si yoon bi di saaga ndey si biir réseaux sociaux yi di jox jigéen yi loxo di wax di fekk di tëgg te waxuñu li bàyyi si la waxoon rek dëgg neexul wallahi neexul wax dëgg ak a naqari léegi bu fekkee dañoo wax si yoonu murid loo xam ne